assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara di leen ndokkeel di ziyaara waa réew mi ak waa bitim réew di ziyaara waa Touba waa Njaasaan waa Pir Sañaxoor di ziyaara ba tey it waa Cenaba waa Nimzaat waa kër Seydina Isa Ruhullah fi ci Yoff di ziyaara waa kër Cheikh Amarul Fuuti di ziyaara it waa kër Cheikh Ibrahim Ñas ci Kawlax di ziyaara waa kër Amady Njegeen waaye di ziyaara ba tey waa kër Cheikh Ahmada Tijani ba ci Medina Gunaas di ziyaara it ba tey waa jàng bi. su ko defee mu ngi noonu mbokk yi ñi àndaat ak yéen ba ci yeneen bataaxal yi. mbokk bi kii neen dafa gént dugg ci géej di sangu. nee na saa yu duggee ci tefes gi rek daanaka du àgg sax ci biir ci tefes gi rek lay yem jësig songu ko. nee na nag li gën a yéeme mooy su duggaatee jësig bi dafa mel ni daf koy xaar bu duggee rek mu génn songu ko. mu def ko salaasa marratin ñetti yoon. mu ne muy laaj afi dalika xayrun am la at-timsaaxu fi l-baxri jësig ci biir géej bu la songee du jësig. waxoon nañ leen ne mbiri àndandoo ñetti dalil la am ñetti misaal muy at-timsaax ci la bokk: jësig, bar, bët ak saa yow ko gisee rek mbiri àndandoo da ci rax sawaan nga xam ko wala nga ñàkk ko bañ a xam. ñu bàyyi ci xel bu baax. beneen bi ci tegu mbokk mi di ko laaj kii neen dafa gént di dawal saret waaye nee na saret bi muy dawal daal daf yeboon ay saak lu mel ni ay saaku dugub saaku ceeb ak yu mel noonu mu mel ni dañ ko fay pour mu jële ko béréb yóbbu ko béréb. mu gént di ko dawal muy laaj ndax dawal saret baax na. qiyaadatu al-arabati fi l-xulmi laqad qulna dalika miraaran wala nazaalu nukarriruhu ala kulli xaal. qiyaadatu sayyaara ajmal wa afdal min qiyaadati al-arabati. dawal oto ak dawal saret amrayni muxtalifayn. dawal oto suu tafaahum fi ma bayna ar-rajuli wal mar'ati. amma qiyaadatu al-arabati dawal saret nag moom min akaabiri al-mashaakil tasdaadu as-su'ubaat alayka ala kulli xaal. jafe-jafe yi day gën a jafe di gën a tar di gën a metti mooy dawal saret. nañ ci bàyyi xel du lu gën. amaa nag dawal oto bokkul dara mbokk yi ak dawal saret du ñu benn, nañ ci bàyyi xel. beneen bi nee na li ko jaaxal mooy gis na ni daal saa yu wàccee ci kër ay bagage li ci ëpp ci bagage yi ay saaku ceeb lay doon. li ci ëpp ci bagage yi muy wàccee ci kër jaambur yi ay saaku ceeb lay doon. gis nga mbokk yi ñaari mbir a ngi nii ba ñett lu jar a bàyyi xel. ceeb dafa am ñetti façon te benn bu ci nekk dinañ leen ko leeralal ba mu leer. ceeb bu ñorul al urz allazi lam yutbaq mooy ceeb boo xam ne kenn toog bu nekk ci saaku. mushkila min al masakil jafe-jafe yu tar la baax. bu ñu togg ba pare nag nga di ko lekk al urz allazi tubiqa wa anta taakuluhu maa fi dalika xayrun. ceeb bu ñor nga di ko lekk baaxul, day tax sa am day yéex. loo yaakaar mu jafe, loo dugg mu bari tolof tolof luñ la dig doo ci gaaw a jot. mooy gént di lekk ceeb bu ñor baaxul sawaan moo xam bu weex la wala bu xonq.
kilahuma ala haddi sawa ma fi l urzi xayrun ceeb daal ayu nawin min anwail urzi ma fihi xayr ala kulli xaal xeetu façon ceeb yooyu muy bu ñor fekk bu ñorul amu ci benn bu gën ci nit nañ ci bàyyi xel. kii neen dafa gént ku dee ñi sang ko suul ko li muy tekki mooy wërsëg woo xam ne su ñëwee ba jub la du agsi day am gàllankoor wala mu am lu ko gale mooy bu dee nga gént ñi sang ko suul ko ci sa kanam wërsëg de lay jub ba nga yaakaar ne dina ñëw mu taxaw wala balaa nga ciy jot boog di nga sonn lool. beneen bi ci tegu kii mbokk mi ne dafa gént ku jigéen la ne dafa gént ñu jox ko kaani am ku ko jox kaani xaritam bu jigéen ak mbiskit nee na ca boobu ba léegi mi ngi sentir ne day am mettitu yaram. kaani day indi li ñuy tuddee ñàkk a déggoo diggante ay nit sawaan baynal walida wal ibn awil walid wal ibn kilahuma ala haddi sawa mën na indi ñàkk a déggoon diggante waajuru góor ak doomam wala waajuru jigéen ak doomam. amaa nag miskit baaxul miskit am ko ñàkk gu tar la ñi may la ko baaxul nga jënd ko baaxul nga lekk ko it baaxul. amaa nag yaramu metti bi mën na doon asbaab muxtalifa mën na nekk ay mbir yu wuute te bari lool li tax nit di yeewu yaramam di metti bari na ay sabab yu koy def. yaramu metti mbokk yi dina indi li koy sabab li ci ëpp dafay nekk ixtilaaful hawaay inda naas ngelaw bu la romb nga noyyi ko mën na la indil mashakil ay jafe-jafe ci sa yaram muy benn. nga dox waxtu woo xam ne bi waxtu jàmbur la nga jaar foo xam ne fii am nga koo tasel te yëgu xetam dugg la nga noyyi ko mu indi la ay mettitu yaram te doo ko yëg. asbaab yi sabab yi indi mettitu yaram ci nit bari na waaye alal asax ci li gën a wér mooy da ngay wut ndoxu zam-zam nga jàng ci wa samaay wa taarix boole kook wali suleymaana riixa guduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun wa asalna lahu ayna alqitri wa min aljinni man yaamal bayna yadayhi bi idni rabbih wa man yaziq minhum an amrina nuziq min azabi sair yamalu lahu ma yashaau min maharib wa tamasil wa jifanin kaljawabi wa qudurin rasiyatin yamalu ala daawuda shukran wa qalil min ibadiya shakur nga boole ko wa samaay wa taarix ëf ko ci nga di ko naan xabla naw mi balaa nga nelaw mu mujj sa biir dinañ la dimbali métiti yaram yooyu nga daan am ci sa biir nga di ko sentir yàlla mën na la ci defal lu koy sa njort. su ko defee ñi bàyyi ci xel bu baax di leen wax ne rek incha allah ñu ngi leen di gën a dénk mbokk yi ñu bàyyi xel ci li ñi fi waxoon ci wàllu ñaan yi. suñum réew Sénégal yàlla fi yàlla def jàmm. mbokk yi 14 régions yëpp nañ leen ñaanal wàcce kaamil yi génne ay nag rey leen togg leen woo ay jullit ay néew ñu doole alfuqara wa du'asa wal abriya ñu jox leen ko ñu jël sunu kurus ñun ñëpp ñu wérdu a'udhu billahi minash shaytanir rajim junni yoon ñaanal suñum réew rax-rax yi fi nekk yàlla tënk leen shayatin yeeg afaarin yi fi nekk yàlla tënk leen ba duñu lor kenn. mbokk yi nañ ci bàyyi xel ñun nag ñu ngi ñaan mbokk yi kenn bañu teggi tànkam ci ñaan amul waxtu amul heure amul bés amul weer amul at jullit foo nekk rek
del fëgg buntu yàlla ndax yàlla soxla na koy fëgg buntam rawaat le na nag inda alladi huwa fi diqin shadid rawaat le nag ki nekk ci xat-xati àdduna mbokk yi Sénégal sunum réew la nañuy yokk ñaan yi di ñëw ci kanam lépp lu ci nar a am ci gàllankoor yàlla tënkal ñu ko yàlla mën na ko yàlla def bi jaay sayyidil wujuud beneen bi ci tegu kii ne dafa gént ay muus mu am ko jàpp benn muus rendi ko teg ko ci grillage alxett fil xulmi muus mbiri seytaane la suñ ko rendee teg ko ci grillage mbiri seytaane la su la toppee baaxul bu la songee baaxul bu la màttee baaxul looloo tax nag mbokk yi ñiy farataal di wax ni fi kulli laylatin min al layaali ci guddi gu nekk balaa ngaa tëdd jàngal wa samaay wa taarix 7 marratin muy juróom-ñaari yoon dafay am solo xabla nawmi balaa ngaa tëdd innaha suratun takuna xijaab fi nawm wa xijaab fi leyl dalay aar la aar say waa kër ak say njaboot yëpp moom wa samaay wa taarix fiha barakatun wa yusrun beneen bi kii ne dafa gént ay nit ñu dee ñoo xam ne dañuy ñëw di dal ci koom ru'yatul mayitin aw alladina raxalu ila jiwaari rabbihim fi lxulmi suubatun wa mashakil tatarakam shay'an fa shay'an ala rasi l insan nañ bàyyi xel ni néew boo ko génte daal kasiran li ëpp loo yootu day jafe loo yaakaar mu tas loo séentu balaa nga ciy jot day jafe lool waaye nañ bàyyi sarax yi bàyyi xel ci sarax yi fii waxoon léegi di leen génne ngir li sababil xawaayi ji dafay am solo lool beneen bi ci topp kii neen dafa gént ba tey moom it jënd xar bu mu ñëwee di ko indi ci mu koy denc ya fa nekkoon génn àdduna dee moom rek moo fa des soo indee xar ci gétt yeneen xar yi dee tekkiwul ne dañuy dee laysa al amru kazalika bal innama yaati al amru bil aks li muy tegtale mooy alal boo am du toog sa loxo ni muy ñëwee noonu lay génnaate hada huwa bayaanu alxaruuf allazi jaa walxaruuf allazi maata amrayni muxtalifayni du mbiru xar mbiru alal la wërsëg boo xam ne bii du toog ci loxoy nit saa su ñëwee lu mu bari bari day génn sa loxo kii ne dafa gént jënd yàpp jox ko soxnaam mu toggal ko nee na mu ko toggee ba pare nag tegal ko mu lekk ci nee na daal lim ci lekk nag bari na muy laaj ndax gént di lekk yàpp lu gën la wala gënul laqad qulna zalika mirara wala nazalu nukarriruhu insha allah aklu laxmi ma fihi xayru allahmu yadullu ala maradin xadirin fi jismi l insan lekk yàpp wéri di yaram la bu ñor bi baaxul bu ñorul bi baaxul bu ñu lakk baaxul bu ñu togg baaxul maa fi laxmi xayru ñu bàyyi ci xel ñu ñëw ci beneen bataaxal bi ñu fi fekk mbokk mi ne dafa gént biiru néegam ne dafa gént tëdd ba guddi mu am lu jàpp baaraamu tànkam xëcc ko nee na xëcc bi daal metti lool ba mu tiit ci nelaw nee na tiit bu mu tiit daal moo tax bu mu yeewoo sentir na nag baaraam bi nga xam ne bii moom la ñu xëccoon muy metti nee na ba léegi day metti kasiran bari na ci nit muy gént
ñuy xëcc baaraamam wala lenn ci ay cëram te su yeewoo foofu di metti li koy def nag mooy mbiri shayatin ñoo koy def seytaane mooy def lu mel noonu wala lu mel ni xeeti aljinniyin xususan abnaul jinniyin seeni doom ak seeni mbir yu demee noonu dina koy farataal di def ñi ñëw xëcc sa baaraam bàyyi fa asaran min asaari taabi aw asaran min asaari al alam ñu bàyyi fa jeexitalu mettit yoo xam ne yi tey mu metti suba mu tane waaye yooyu bu la dikkalee mbokk mi da ngay jël sa baaraam bi gën a gudd ci sa baaraam yi nga teg ko fi nga xam ne fii mooy metti ci fi ñu xëccoon nga di ko sentir nga jàng ci was samaay wa taarix juróom-ñaari yoon tànk pare woo juróom-ñaari bul teg sa baaraam was samaay wa taarix 7 marratin juróom-ñaari yoon yàlla mën na la ci defal shifa wa ma zalika ala allahi bi aziz mi ngi noonu yàlla mën na la ci defal xéewal bu yaatu ba métit bi ngay sentir yàlla teggil la ko ñu ñëw fi ñu toll woon léegi rek ci bataaxal yi mbokk yi ñu dellusiwaat ci beneen bataaxal bi kii nee na moom mi ngi nekk France ci dëkk bu ñuy wax Bordeaux nee na dafay laaj bu ko jaaxal nee na dafa gis daal saa yu tëddee guddi ci kër gi nga xam ne gi fa la dëkk ci France sa guddi gu nekk paranteeram day tijjeeku te saa yu ko tëjee néew na lu mu koy tëj yeewu fekk du tëjjeeku nee na nag mu yéeme ko mu jaaxal ko lool nee na ñaareel ba day tëdd bu guddi it di dégg ay tànk yu dox ci biir bâtiment bi muy ñaar nee na ba tey it day yenn saa yi tëdd bu guddi gis dégg ay bagages yu daanu te moom rek moo nekk ci appartement bi gisul daal lu war a mën a tax bagages yi di daanu ci biir appartement bi muy laaj ma bayaanu haadal xulmi al ajib bâtiment bi mbokk mi du yow rek yaa fa nekk am na kooku bokkal koo xam ne kii laa taraahu wa huwa yaraaka mu ngi lay gis te doo ko gis bari aana lu muy am ci bâtiment yu bari aana it lu muy am ci kër yu bari su ko defee nag daf lay wóor ni béréb bi am na lu fi ne naam mënoo xam lu mu doon doo ko gis waaye mu ngi lay gis taarataan nag li ci ëpp day fekk ne yaa ko fekk ko fi mu nekk sanci ak i njabootam mooy al afaarit jinne yi nga xam ne yi yenn saa yi dañuy nekk ci appartement yi li ci ëpp nag ay appartement la yoo xam ne yi bañ fay sanc ñoom dara newu fa woon ñu nekk fa seeni njaboot nga ñëw fekk leen fa dëkk ak ñoom yenn saa yi nag ak nga taseeg ñu xaw a tane tuuti ñooñu ñooy farataal di def yenn xarakaat yi yenn yëngu-yëngu yi ci biir bâtiment bi am na yoo xam ne yi nag da lay indil fitna tey nga feebar suba nga tane loo yootu mu jafe loo yaakaar mu ñëw boobu da koy def pour xatal la nga mën a dem bàyyi ko ak béréb bi yooyu nag li ci ëpp su ngeen ko mënee su leen dikkalee da ngeen di boole yi ñuy bëgg a wax baax na ci soo ko bëggee jële ci béréb bi dee leen jàng ayatul kursi yi laqad jaakum wasamaay wa taarix ak xamsu naqaaf yii mu ñi tudd léegi ngay dajale di ko jàng ci biir appartement bi diggante timis ak gee ndax ñoom seen yëngu ci waxtu yooyu lay commencé jëm kaw ñu bàyyi ko xel muy lu am solo su ko defee mbokk moomu woote woon di laaj
mbir moomu na ci bàyyi xel. kii nee na moom it dafa gént lu ko jaaxal mu di ko laaj. kii nee dafa gént daal mu mel ni dañ ko tàgge ku génn àdduna mu ciy jooy jooy yu métti. boobu mooy laaj bu njëkk bi. ñaareel ba nee na dafa gént ñu ne ko dangaa dee ñu di ko wax ba defar ko ba tëral ko ba laxas ko te moom liñ koy def yëpp mu ngi koy dégg di ko gis. mooy laaj afi zalika xayrun am la. buñ la xabaaree ne yow dangaa génn àdduna ka annaka mitta wa anta lam tamut baad wa anta fi qayd alxayaat yadullu ala amrin tawilin fi xayaat al insan. suñ la tàggee sa bopp ne dangaa génn àdduna te yaa ngi dund gudd fan la. suñ la tëralee mel ni ku lay bëgg a yóbbu denc la te denc ñu la it xabarun yaatika min baid da ngay dégg xabaar bu ñëw ci yow bu jógee fu sori. yumkin aydan an yakuna xabaran tayyib kama yumkin aydan an laa yakuna xabaran tayyib. mën na nekk xabaar bu neex comme mën na nekk safaanu loolu. waaye wa ala kullin ak lu mën a am kay laa nansa haatayni sadaqatayn dañuy bàyyi xel situation yooyu bu amee ñu génnee sarax. ñetteeli laaj bi mooy dafa gént ñi ne ko waaye juróomu bu jigéen moo génn àdduna. nee na bu mu génn àdduna yàgg na. nee na mu gis ko mu ñëw ci kër gi daal taxaw ci buntu kër gi. nee na mu gis ko daw song ko yaay ji woon ko ginnaaw. nee na mu nuyu ko yaay ji fay ko. nee na daal mu metti lu ko lool ba ci jooy jooy yu metti. muy laaj ma bayaanu haada al xulm al ajib. nit soo amee sa waajuru jigéen alwalida allati raxalat ila jiwaari rabbiha mu génn àdduna ñëw feeñu la ci xaal bu mel noonu jàppal ni am na lu mu bàyyi ginnaaw lu mu bëgg ngeen toppatoo ko te sotteeku. sabaan min al wasaaya ci ndénkaay yi mu bàyyi woon wala mu bëgg daal njaboot gi ànd nekk benn jàppalante bañ a xiiroo bañ a ŋaayoo bañ a tàggalikoo kenn ku nekk am ci moromam yërmande ak ndimbal ci seeni biir. bu sañoon njaboot gi mu bàyyi ginnaaw noonu lay tëddee. waaye nag su fekkente ne safaan moo am kasiran day waral nga gis alwaalida bi haada al xaal al ajibi nga di ko gis ci xaal bu mel noonu. waaye li ci gën nag lillati raxalat ila jiwaari rabbiha ki nga xam ne ki mooy sa waajuru génn àdduna génnal ko nàkk dugub 41 nàkk bu nekk boo koy dànk jàngal benn qul wallahu ahad di nga ci amaale 41 qul wallahu ahad ak 41 nàkk yi nga def ko sadaqatan wasila muttasila ila lati raxalat ila jiwaari rabbiha ci ki nga xam ne kii mooy sa waajuru jigéen wu génn àdduna. ñu bàyyi ci xel bu baax muy lu jar a bàyyi xel. kii ne dafay gént di fàtte lool kasiiran lu bari day gént di fàtte muy laaj mal xiila lan moo ci pexe. pexe bi mooy dañ la waxoon ne la su ngeen di tëdd guddi dee leen jiital njaaxaanaay ngeen jàng faatixa ba ci iyaaka naabudu wa iyaaka nasta'iin boo fa tolloo nga baamtu ko fukki yoon ak benn nga teg ci aaya bi nekk ci suuratul an'aam muy bismillahi arrahmaani arrahim wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fi lbarri walbahri wa ma tasqut min waraqa illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumaati al ard wala rabbin wala yaabis illa fi kitaabin mubin nga boole ko àggale fatiha bi ba ci wala daalin amin incha allahu loo laaj sa borom yàlla dina la wan lu kawe sa njort. bi ci tegu nag mbokk yi gént bu leen ko oyofal
lu waay gént bu mu ko xeeb su néewee lijjanti ko ba xam lu mu doon su yaatoo lijjanti ko su baree lijjanti ko su guddee lijjanti ko su gàttee lijjanti ko ndax gént message la mbokk yi message boo xam ne bi buy ñëw dalay indi li ñetti pàcc li ngay dund te jeexagul li passé di dellusiwaat ci sa dund ak liy ñëw te ak seet in kaana fiihi xayran su dee jàmm ci nekk yàlla war na ko su dee safaana ci nekk yàlla war na ko moom la ñuy tuddee almaadi wal xaadiru wal mustaqbal ñaareel ba mooy kenn du programme gént kenn du tëdd guddi ni lii laa bëgg a gis amrun mustahil ala kulli xaal du lu munul nekk la ndax gént yàllaa koy indil boppam ci nit te balaa mooy ñëw ci yow day fekk nga am incapacité mentale sa diggante ak say nelaw ba dootoo mën a téye sa bopp ci lay ñëw ci xaal bu doy waar boo xam ne bii nit mën na assister say nelaw te doo ko dégg doo ko gis te doo ko yëgit ci ne am na ku taxaw ci biir néeg bi wala am na ku dugg ci biir néeg bi loolu nag day tegtale ne mbokk yi gént su tuutee bul ko xeeb su yaatoo lijjanti ko ak nu mu mën a dikkee rek góorgóorlu nga xam maa bayaanu haadal xolm nga xam gént gi lu muy tekki mbokk yi bari aana luy ñëw ci biir njaboot yàlla di la ko won bari aana luy ñëw ci biir réew yàlla di la ko won nit dina gént luy nara am ci réew mu xeeb ko fekk na mbir la te xamu ko nit mën na gént lu nara dal ci biir këram te xamu ko te fekk na yàlla war na la ko xañ na danga ko woyofal nit mën na di def zikru isman min asmaillahi al kubra nit mën na di wér di tur yàlla jékki-jékki wilaaya war laa dikkal ngay gis ay mbir yoo xam ne yaakaar ne lu woyof la fekk ne wilaaya mooy ñëw ci yow te doo ko xam ndax doo xam fil xaqiqati gént gi ngay gént fan la jëm ak yow ndax wa fil xolmi sirrun kabir am na lu ñuy tuddee al xolmu ak li ñuy tuddee ilham ak li ñuy tuddee adxaasu ahlaam ak li ñuy tuddee ruya sadiqa ala kulli xaal waaye benn bu ci nekk bu ci ñëw rek mbokk yi góorgóorlu leen ngeen xam ko wala su ngeen ko xamul fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun su ngeen xamul dem leen ci ñi leen tane ñu gindi leen teg leen ci nit dina yor njaboot musiba nara dugg ci njabootam yàlla won na ko ci gént nit dina nekk réewum jàmbur mbir nar fa am yàlla won la ko ci gént te doo xam li xew lan la ngir woyofal goo ko woyofal te waroo ko wan a woyofal ngir ñàkk koo toppatoo ñàkk koo laaj ba tax doo xam gént gi fan la jëm ak yow kon mbokk yi mi ngi noonu nañ ci bàyyi xel lu waay géntati bul ko xeeb bu néewee toppatoo ko su baree toppatoo ko